def sëñ bi. waaw maa ngi sant di muñ di moytu rek. noo tudd. man Saliou laa tudd. xam nga Olof Ndiaye Saliou. Olof Ndiaye déedéet xaw ma ko de. moo Olof Ndiaye. déedéet soo dégg benn yoon ñuy wax ci baatu Olof Ndiaye. aha kay. lan nga ci dégg. lu bare Olof Ndiaye lu ma siy dégg bu ma mosaan toog ak mag ñi dan may xamal ni ma Olof Ndiaye nee na nit boo bëggee gudd fan da nga fi bàyyi li fi ñëpp bàyyi. waaw li fi ñëpp bàyyi mooy lan bul tooñ ko la mag képp koo xamante ni tolloo naag yow morom boo ko tanee si ay kàddu nga waxtaan ak moom si loo xamante ni noonu la rafete waaw boo gisee ko mag moo xamante ni nag dafa nekk mag te yor cëru kii ji koy xale nga moytu ko loolu daan naa dégg si mag ñi ñu koy wax. léegi man ci li ma bëggoon nga ñëwal ñu mooy yoonu jàmm soriwut loolu est-ce que am na. kay yoonu jàmm soriwut. fii ak Màkka sori na de te Màkka jàmm. Màkka sore na mais Màkka kese amul jàmm ndax li ñuy waxante man ak yow jàmm moo ko waral bu jàmm amul woon doo ma wax ba ma lay tontu. léegi jigéen soppal te bul wóolu nag. jigéen soppal te bul wóolu am na. am na waaw. ñëpp soppal te bul wóolu. déedéet ñëpp yemunu ndax bu ñëpp ñemoon ñenn yi geddi seen cër. moo tax nag wax ji du am sens parce que yow boo waxee benn wax ça veut dire que ñëpp noonu la ñu war a mel. déedéet jigéen soppal te bul wóolu mën nga ma wan lu tax yow ma sopp la yow. xam nga keneen wan ma loo xamante ni man dama koy ragal ba yow am na baat yoo xamante ni man ndaga man maa ngi gis yow say kàddu dama lay ñeme torop ba lépp loo wax ma ànd seeg yow. comme góor soppal te bul wóolu aussi waroon na ko. góor soppal te bul wóolu ba tey dafa am. lu tax Olof Ndiaye waxu ko comme Olof Ndiaye li muy wax wérul. yow yaa déggul Olof Ndiaye waxu ko rek Olof Ndiaye lépp lu mu wax rek yow yaa ngi maag yow ñoo ngi koy communiquer. mais ñaari nit ñooy wax mais Olof Ndiaye koo xamante ni kenn gisu ko kenn déggu ko. nga topp nga naan Olof Ndiaye est-ce que wax yooyu wér na. lu wér moo tax dafa wér ndax yàlla kenn gisu ko te dañ naan yàlla nee na wala yonent bi nee na te jiitu na suñu ay juddu Olof Ndiaye noonu la mel. Olof Ndiaye daal Olof ay baat la. côté ñoom yàlla la nekk. nekkul kenn xamul fu mu nekk kenn xamul fu mu ay baat la. ndax am moo boo xamante ni boo demee si français ñoo ngi koy wax te yow ñoom mosuñu ko gis. mosuñu gis moom déedéet ay baat la rek Olof Ndiaye ay baat la. du nit tur la. du nit tur la. du nit tur la man loolu laa ko jàppee Olof Ndiaye du nit tur la baat la boo xamante ni boo yedd sa ay njaboot mën nga leen di wax Olof kat daan na wax nangam daan na wax yoon wi boo ko toppee li nga bëgg yow di nga ko am. comme yow say doom ci Olof Ndiaye nee na nga leen di yare. même yow sax. man mii même yow sax say doom ndagam yàlla may na la njaboot si baat boobu nga leen di yare boo ko déggee ak boo ko déggul nag. mais man gisuma Olof Ndiaye. man mii gisuma ko. gëm mais nga maa ngi dégg ay kàddu bu baax. mais man ku may gëm dama lay gis. koy gëm da nga koy gis mais man bari na kàddu yu may gëm te gisuma ko bari na kàddu yu may gëm te gisuma ko parce que yow mën nga ma wax loo xamante ni man gisuma ko ñu bind ko gisuma ko nga wax ka man ma gëm ko te xam naa li nga wax yow lu dëggu la waaw gëm nekkul si looy gis rek gëm ko xam nga ndax nit gis na lu mu gis na loo xamante ni gëm na ko gisul loo xamante ni moom kiiwu ko mu gëm ko. dafa am ku ma ne Olof Ndiaye Jolof la dëkk. Olof Ndiaye. waaw Olof Ndiaye bu ma neexee sax ni la Mbuur la dëkk. bu ma neexee Mbuur la dëkk. Mbuur séeréer. waaw bu neexee ni la Mbuur séeréer la dëkk. Mbuur séeréer si fan. waaw Mbuur séeréer boo demee foofu si penc ma boo laajtee Olof Ndiaye ñum gis ku la wax Olof Ndiaye comme man. gis ku la wax ni kii mooy Olof Ndiaye. waaw est-ce que yow sa doo la. man mën na nekk. say mbir wóorul de. mën na nekk parce que yéen jigéen mooy li nga wax rek fa lay dellusiwaat soppal te bul wóolu rek. yàlla baax na dégg ngeen li mu wax nee na Olof Ndiaye ku existe la man nag damay ragal ni est-ce que du moom mooy Olof Ndiaye donc ñu dem seetiwaat keneen xëy na dinañu xamal kan mooy Olof Ndiaye asutal la